yonent bi daldi xalaat ne Abu Talib daal daf ko bëgg jébbal ñooñu. Mu ne ko man ndey gis nga suñ ma tëraloon xab jant bi ak tàngaayam ak diisaayam leeram teg ko ci sama loxo ndey joor fab weer mi ak diisaayam teg ci sama loxo càmmoñ bi tax ma bàyyi li may def ba ba may dee. Léegi su fekkente ne daal noonu la man maa ngi jàpp ci yàlla. Abu Talib nag bi nga xamee ne Mohamed jooy na mu waat ko ne ko gis nga bu ma la joxe mukk yi ngay def bu ma ci mënul dara itam bu ma bàyyi nag diine gi nga xam ne ci la sama ay maam ak sama ay bàyyi nekkoon ak sama mbokk yi ma bokkal deret bokk ak ñoom réew mi du ma ci génn di dugg ci sa diine ji donte gëm naa ne dëgg la itam waaye nag du ma génn mukk ci sa diggante ñoom soobe yàlla féeg réew ñu ma duñ jot si ci yow manam te bi dem. Abu Talib li mu dund lépp ñi xam ne dañoo tuub daanañ leen fitna di leen xor ñooñal ndax am na si ñoo xam ne dañoo génn dem ci dëkk yeneen yi man dafa jàppul xëy ki da ngeen koy boole bo xabaay ma def am na si waaw am na si ñoo xam ne dañoo nekkatuñu màkka waaye réew yi ñu nekk ña ngi leen di fitnaal di leen xor ñooñal di leen métital ndax bëgg ñu génn ci diine jooju diine ji itam ñi si njëkk a dugg bu ñu ko seetee gannaaw ñeent ñi ma njëkkoon a wax ñi ñuy tuddee ay doxandiem ñoo ci ëpp bu ñu wax Xabbab ibnu Arakta Suhayb ibn Rumi mooy Suhayb ibn Sinan Ammar ibnu Yasir Bilal ibnu Rabah ñu mel noonu nga xam ne ñii duñu woon ay Arab dañoo dox ba ñëw ci dëkk bi nga xam ne amuñu fa ay mbokk yu leen di aar wala ñuy attana xeex di xare ngir ñoom ñu di leen fitnaal fitna ju metti yonent bi moom feeg li Abu Talib di dund lépp moom kenn fitnaalu ko waaye bi nga xamee ne Abu Talib gaañu na ñu tàmbali koo fitnaal nag am nit ñoo xam ne mënuñu ko woon a supporter mënuñu koo muñ fu ñu ko to fu ñu toll rek di ko lor daanga def sax suñu taalee Kadir di togg ci këram ñu daal di fab sébrit sotti ci Kadir gi wala ay boutit wala ñu fab néef sotti ci ba mujj mu wut tàppaat boo xam ne moom lay wërale fi muy togg digganteem ak fi din ñuy jaar ñi nga xam ne waa màkka ñooñu gëmul ñépp bañ giñ ko bañ am na ci mbooloo moo xam ne ñoo gën a ràññiku ci bañ gi Abu Lahab Abu Lahab bokkoon na si ñi ko gënoon a bañ xam ngeen ne Abu Lahab moog Abu Talib ak bàyyi yonent bi ñoo bokk bàyyi Abu Lahab nag tax ñu tuddoon ko Abu Lahab nit la koo xam ne dafa xonkoon maanaam faamoon la teint coloré dafa xonkoon coy noonu mel na tàkk-tàkk ñu tuddee ko Abu Lahab borom tàkk-tàkk li Abu Lahab nag li muy mbokk yonent bi bokk ak bàyyam bàyyi yépp moo ko gënoon a bañ ci àdduna soxnaam itam moo doon Ummu Jamil Ummu Jamil moomu moo doon sëru Abu Sufyan Abu Sufyan bokkoon na ci kilifa yi ngir Banu Umayya moo doon kilifa gu mag gi moom it ku bañoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ngir Banu Mutalib nag Abu Talib moomu moo doonoon kilifa gi waaye nekkoon na koo xam ne li ñuy wax force de caractère manqué woon na ko amul woon it dara dafa ñàkkoon ki nga xam ne nag mooy ñaareel bi moonam ki topp ci moom moo doon Abu Lahab moom ku bari woon xaalis la te it ku naqari woon deret la ku amoon fulle la Abu Lahab moomu nag daf daan def bu yonent bi jógee mu topp ko daf daan dem yonent bi daf daan dem ci marché yi ak béréb yi daje yi di woo nit ñi jëmee ci yàlla bu ko defee Abu Lahab topp ci moom fu mu jaar bu waxee ba nopp mu ne leen bu leen déglu waa ji kat li mu leen di wax lépp dara amu ci seytaan la day yàq seen bopp daf leen di walbati lu mu defar rek mu yàq ko fu mu jaar rek mu jaar fa dindi la mu waxoon lépp mu weddi ko daal di xëy benn bis ñëw ne képp ku takkoon doomu Mohamed fase ko ñaari doomam yoo xam ne dañu takkoon doomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wacc ko lu mën ci lu bon rek mu di ko def Ummu Jamil mi nga xam ne mooy jabaram benn bis bi nga xamee ne tabat yada abi lahabin wàcc na saar woowu nga xam ne day ñaawal melo yu bon yi
yedd yalla gi ak sukkandiko alal gi ba defena ya gën nit ñi boole ko ak bew ak xéem nit ñi mu misale ko Abu Lahab mom Ummu Jamil nekkon na way kat bo xamne dana def ay wèr yu bari di xass yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ak di doye dil li muy indi ben bis mu dal di for xéer wu mak fekk yaronte bi ngi tok ak Sayyidina Abu Bakar ni taxawal gemiñam ji munuy xasse di nu saga dana ko toj tey ji wax ba ak si tim ko sun borom nebu yaronte bi gisuko mu xol xol gisuko muné Abu Bakar ana sa waji nga tewalon ak Sayyidina Abu Bakar ne pat mu dal di wagniku di way ay wayam diko xass xass yaronte bi ba del Ummu Jamil momu dafa dan far ay deb diko lal ci yoonu yaronte bi ngir digi jam ko xaar goy mu ko dan def yaronte bi ben bis day waxtu xamé né ak sene dugg na ci kaaba ci kooru kaaba gi day wër bu wëré kaaba gi ba agalé julli ñaar rakka ben bis bu wër kaaba gi mbolo mu bok ci quraysh ni ngi tok waxtu rombé rek ñu wax ko baat bu ñaaw baat bu naqari ba mu naqari ko ba mu feñ ci kanamam mu delu ci wat ñu delu wat baat di waxati ko ko ci ñettel bi mu leen eh yeen la wax ren ni ñu waxe lol suñu borom dal di fekk seen fit ku nekk ne pat seug waxati ñu dara mu wër do wëram ag bi muy dem romb leen ñu tagg ko wax ak mom wax ju leewat ci rafet dem waye ci ëlëk sa biñu delo dajewat fofu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ñew di wërati kaaba gi am ben way bo xamne yeen dal musuma ci gëna ku leen gëna ñak fayda yeen mohammed lu ne wax ngeen ko ta musu gëna wax dara demb lim leen wax rek yeen ñepp ngeen dal di wëlbeuti ku noy nepp melni ay jamm ñu dal di jog nak bu mu leen waxe lolu rek fekk lambay gi mu lambay won ñu dal di koy poñé ba xérandiko Sayyidina Abu Bakar dox ci digënté bi atté ko mu delu ci kërëm fi nga xamné fi la yéré yi jaaroon def ay xossiku xottiku Sayyidina Fatima diko laaj lu ko waral ko ñu dëkk nonu ci diko xor ñoñal ba mu jaax la jugge genné makka nak di dem ci dëkk bu ñu wax Taif benen dëkk la mu ni ndax xeyna ñi ñom ñu wuté ak suñu mbokk yi ci makka bi mu démé fofa gëna té doy waar mu dajalé fa ñett ño xamné ñoy kilifa yi waxtaan ak ñom ni leen man kat suñu borom daf ma yoni ci nit ñi té sama mbokk yi ci makka ñu doy waar lañu ñu neew ño ci gëm limay wax ñi ci gëna bari dañ ma wéddi té fuñ toll ñi ngi may xexel kan am ci kenn ku ne ko yalla amul ku yoon luddul yow giñ naana bu fekkene yalla la yoni nama def mbam ci ci res ne ko man duma wax ak yow ndax appelé na sama bop di wax ak yow mu ne nak kon gannaaw weddi ngeen ma na ngeen neub lolu bu len ko wax kenn bu ko wa makka yek ne ko baax na li ngay bañ nak la ñuy def dañ koy wax wa makka ñu dal di wo xalé yek dof yi ak ñi ñak fayda ñep dajale len ñu diko yuxo diko sanni xeer diko selex suuf ba mu dugg ci ben ñagu ben tol ñagi ko dugg ci fofu la fekkon Addas nakar yoy ñu tek ko ko mu delu ci wat bi muy dugg ci makka gannaaw gennon na ba dem ci benen mbekk xamne wa makka bi yoon te Abu Talib nekatu fa bu ñewé kat Khadija nekku fa dana am fitna manatu la dugg makka mu yonne ci ku ñu am Mut'im ibn Adi ngir mu defal ko jiwaat manam mu protéger ko soga dugg ci makka bi mu dikke fitna ji gëra metti xam ngeen ne juroomi at beron nañ leen ko ci xur wo xamne kenn du leen jaay ñam kenn du jënd seenu jënd kenn du wax ak ñom kenn du def ak ñom dara ba mu leen waxe ne téré bi ngeen bindé won pacte bi ngir doggo banu Hashim max gi lek nako bañ ko sété té muy dëgg ta am ñu taxaw bañu dindi lolu ci biir jamono joju danaka la Khadija ak Abu Talib gañu mu tok nak legi amatul kenn ko xamne moy dox digeentem ak nit ñi tuup bari wuñu amuñu doole ñi ci ëpp amuñu ku leen aar
ñu daan dem ci kër ku ñuy wax Al-Raqam ibn Abi Al-Raqam buñ daan julli dañuy nebb fofu lañu daan nebboo duñu ñeme mukk feeñ Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom daana feeñ ndax giir Banu Hashim xam ngeen ne arab yi ay giiri giir lañu te giir gu ci nekk ki bokk ci yow loo lu mën a dex sa diggante ak moom rek ku ko laal day mel ni yow la laal ndax dañ la koy yabe ñi moo tax moom yenn yu bari daawuñu ci àgg ak moom waaye ñeen ñi ci des mel ne que Seyduna Bilal yóbbu nañ ko ba ca àll ba fa suuf sa gën a tànge ak doj ye ñu futti ko ba mu set wecc ñu njañ ko li ñuy wax crucifié ko ne ko fii ba ngay dee doo fi jóg wala nga génn ci diine Mohammed xam ngeen ne Yaasir ak soxnaam ak doomam ak bàyyam ñëpp dañu leen a fitnaal ba ñuy dee ñi ci des itam ñi jële ci ay laago ñi jële ci ay liggat yoo xam ne faratul mukk ñii dañ leen a dóor ba damm leen naq leen ci ndox def leen lu nekk Aboubakar ci boppam fitnaal nañ ko bis ba nga xam ne dafa doon bëgg a génn dëkk ba noonu kon ñi nga xam ne ñoo ànd ak Mohammed sallallahu alayhi wa sallam ñëpp fitna jooju ñu leen daan fitnaal dem nañu ba am ñeen fukki nit mooy bu Omar ibn Khattab tuubee fekk Hamzata tuub ñuy ñaar ñoo xam ne nit ñi yebuñu leen ñu am kàttan lañu te ñu naqari danat lañu te lu tuuti rek tàngal na leen ba tey ñi ngi kër Arqam ibn Abi Arqam xam ngeen ni Seydina Omar tuubee la ko taxoon a jóg mooy rey Mohammed sallallahu alayhi wa sallam daan ko leeral noonu nga xam ne nag moom la ñu daan reetaane Mohammed sallallahu alayhi wa sallam di ko xeeb xeeblu di ko wax baat ji ko naqari di ko teg lu ko tiis dem ci Abu Talib ba Abu Talib mësu cee mën dara mësu ko tax a mën a bàyyi li muy def ñoom itam mësuñoo bàyyi noonoo gi ñu noonoo moom benn bis ku ñu wax Omar ibn Hisham mooy Abu Jahil Abu Jahil ñu toog ci penc bi di waxtaan mu ne ah seet naa ba xam ne yéen waa Makka nit ñu ñàkk fayda ngeen ñu ñàkk solo ngeen man sama bopp danaa jaay sama bakkan léegi mbir mii leen tiital jaaxal leen mu di waa ji danaa ko rey benn yoon lu mën a xew na xew waaye du ngeen dañ mukk di fàttaliku ne man maa leen tàggale mbugal dal ne bu subaa ni mu daan def dana jaar fii bu wëree kaaba gi ba noppi dana julli fii ñaari rakka doj wi nga xam ne mat na juróom-ñetti kilo lay fab waxtu këppee jëm mu ñëw toj bopp bi na ngeen seetaan ñëpp nga yàkkamti dir set ba xam nu Abu Jahil def ak Mohammed dir set waxtu wa jot mu ñëw wër kaaba gi ba noppi dal di kabbar bi mu rukkoo bay tàmbali si jóot Omar ibn Hisham dal di fab xeer wa dal di wax ba tiim ko dal di sànni xër sànni xeer wi ne wëkkat jàmm xelu bakkanam daw ba àkk di lox mbooloo mi dal di ak si wër ko yow Abul Hakam lii lu mu doon ana lu xew yow de doy nga waar waaw lii nga def nag lu mu doon ba tey sa bàyyi rek noonu bu léegi sa seebo sax bañoon ko ne boppam bi ni mu toll musuma gis lu mel noonu bañam ya su ma ko jege su ma jegewoon Mohammed rek mu lekk ma fi saasi ndox ñu pa loolu de doyna waar waaye loolu de yow rek ko gis ñun de gisunu ko mu ne def leen ni ma def ku ci def ni ma def rek da nga ko gis waaye kenn ñemewu ko naka noonu loolu mooy yoon mu njëkk am na weneen yoonu ñaareel woo xam ne gisati na kooku nga xam ne mooy Jibril moo feeñoo melowoowu al arachi benn waaye boo xam ne Abu Jahil daf ko am ne doon bor te nanguwu koo fay mu dox guddi dox ba cëg fayu ko benn bis nag mu ñëw di laaj góori Makka yi ana ku ma ci mën a dimbali ci Abu Jahil ba mu fay ma sama gëleen gi ma ko jaayoon ñoom daal ñi di ko fontoo fekk yonente baa ngi julli fi toog ni la ñu ne ko xoolal waa jee toog boo demee
dana la dimbali ci mom ban fay la ndax xam nañu mbagnel gi nek digënté Abu Jahil ak yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waji dal di ñëw né Muhammad sallallahu alayhi wasallam man day dañ ma tekkal ndax dama dem ci ñe di len laaj ndax Abu Jahil daf ma amel ñegu gëlem bo ba légui top na ci mënu ma fexé ba mu fay ma bima diké nak di len wa laaj kuma ci mëna dimbali ñom ñu joxañ mel yow mi né ma ñëw ci yow mu nek waaw ñëw ndem ñe ba ag nak mu fëgg buntu kër Abu Jahil rek Abu Jahil dal di daw dal di ubbi buntu bi dal di taxaw mu ne ko fayal ki mu ne ko waaw legi dal di dem neegam wagnilam ko amelon ba mat mu dal di ñew fay ko.